أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm incha allah ñoo ngi dellu soir rek ci programme daara ji incha allah gis ngeen jaan bii ngeen gis ni jaan bi nag xaw na yàgg fii ci néeg bi parce que bés bu ma ko gisee mu dugg fi dafa am fu ma ko gisoon léegi nag ma ne leen xam naa ni néeg bi am na jaan bu fi nekk mooy néeg bi nga xam ne rek gis ngeen ko mooy mbaar mi may liggéeyee quoi gis ngeen ko bu baax fii moom vraiment fii laay dugalee Fatou quoi waaye gis nga ko tey la Modou moom ci wàllu boppam gis ngeen ko dafa jékki-jékki ñëw fii di nettoyer fii rek yem ci moom alors mais nag yàgg na fi parce que dañ ko doon wër waaw parce que bi mu fi duggee man xam naa ne mu ngi fi mais li ma jaaxal mooy lan moo tax mu def fi fan yii parce que kii dafa war a def semaine léegi ah oui def na fi semaine de waaw parce que jour bi ñu ko déclaré ak léegi mercredi ah oui lu tax loolu ba léegi ca jaan ordinaire ñemewul nit ca fii gan ñi fi laa leen dugal Fatou fii mooy fi may liggéey gis ngeen ko bu baax fii laay dugale Fatou basam dañ ko lem nga xàmmee ngeen néeg bi loolu la incha allah gis ngeen ko fii mooy mbaar mi nga xam ni ci la ñuy dugale Fatou incha allah mais kii depuis kan mercredi bële passé de waaw ñu koy wër voilà mu ngi noonu incha allah parce que man gis naa bi fi mu jaar mais li tax mu nekk fi boobu ba léegi ba yàlla dogal tey la Modou doon nettoyer rek yem ci moom gis ngeen ko waaw vraiment xam ngeen ni kii jaan bu doy war la waaw loolu la incha allah liggéey bi nag mu ngi nii waaw loolu la incha allah sécurité daal mooy li nga xam ne par exemple moom lañ taxawee kon benn ngoog incha allah ñoo ngi soog a jógee mission bi ñu demoon léegi nag fële ci Ngaabu ñoo ngi soog a tersi léegi ci kàttu yàlla incha allah kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah